jërëjëf honorable député ci laaj bi nga laajte muy laaj bu am solo yow tàmbale nga sa kàddu ci fàttali situation bi ñu fekk réew mi parce que effort bu nit di def balaa nga koy mën a natt dëgg-dëgg di nga natt ko ci jamonoom ci ban situation la ñu fekk réew mi muy situation bu xaw a doy waar yéen ñëpp gis ngeen ñi fi nekkoon li ñu def ak li ñu bàyyi ci réew mi ba tey jii mën naa ne Sénégal ci demu boppam dong lay demee ndax lu bari ci loo xam ne ci jëflante gi la woon xaw naa xajam waaye ñu ciy sant yàlla waaye ànd ak loolu yëpp dafa am ay priorités yu ñu dégagé muy priorité yu am solo bokk na ci priorité yooyu mooy nu ñuy fexe ba yenn yi nga xam ne yitte la ci sénégalais yitte bu am solo yitte boobu ñu fexe ba nuñ ko gën a oyofale dund gi nag ci la bokk dund gi soo ko tuddee daanaka lu yaatu la mais am na lu ñu mën a wax les biens de première nécessité ndax dund gi lépp la waaye boo jëlee li nit di lekk ak li nga xam ne day jëm ci dëkkuwaay wala yu mel noonu wala paj mi ba ci njàng mi yooyu jàpp nañ ni président Bassirou Diomaye daf koo def muy une priorité absolue bu ngeen seetee conseil des ministres yu teglantu yépp man mii def naa communication conseil des ministres ba le passé ci yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal pour lépp lu jëm ci lois bi ak li ñuy wax logements sociaux balaa loolu annoncé woon nañu wàññi yi nga xam ne fas nañ ko def ci ceeb bi ak yeneen yi gëm naa ni sax amaat nañu marge yu ñuy wàññee te loolu lépp nag état bi nga ko def ci contexte bu métti mais mi ngi ko def ci sacrifice parce que naka lañ def ba wàññi ceeb bi bokk na ci bëri na loo xam ne dafa nekkoon ci biir ceeb bi état bi war koo am muy ay recette mooy taxe yi ngay fay ki importé ceeb bi bu ñëwee war a dugg ci biir réew mi dafa war a fay ay taxe douane taxe yooyu lu am solo la ci gafaga état bi pour mu mun a faire face ak ci yeneen priorité loolu yépp état bi da koo teggi ne teggi naa ko pour mun a wàññi dund gi waaye yemuñu ci loolu dañoo dem ba gis ni bokk na ci liy surenchérir mooy sooy dem jëndi fu sori ñi nga xam ne intermédiaires yi bëri boo moytul kenn ku ne bu tegee tuuti ci marjam bu dellu see fii moo koy yokk ñu dépêché ay mission ne leen dem leen ministre bi jiite ko ngeen dem directement Inde ngeen dem waxtaan ak ñoom bañ demee waxtaan am nañ fa ay réduction yu am solo yoo xam ne moo impacté ci prix ceeb bi yemuñ ci loolu parce que tey ceeb bi soo ko jëlee nii mënoon nañu dugalaat taxe bi te du tax prix ceeb bi yokku ndax niveau réduction bi ñu am est-ce que loolu dañuy jël maintenir génne prix taxe bi wàññiwaat njëgu ceeb bi wala dañuy dugal taxe bi mu am lu muy dugal ci gafa état bi ñu mun koo orienter ci yeneen préoccupation ñu ngi koy étudier waaye dama lay wax rek ni yitte la boo xam ne lu ñuy surveiller la tey soo jëlee lu mel ni produits pétroliers yi ak li xew ci àdduna bi ñu commencé seeni guerre commerciale ba léegi bokk na ci rare impact yu ñu war a wax positif la mooy gis nga ni lépp lu jëm ci prix baril bi wàññeeku na bu baax moo tax ñun immédiatement dañuy mettre en place le dispositif pour xool loolu yëpp nuñ koy répercuter ba consommateur bi sénégalais bi mun koo yëg man mi mettre na en place un comité moom le ministre de l'énergie moo koy jiite ministre des finances nekk ci yeneen ministres yëpp ci ni ñuy def ba wàññi prix courant bi ci ménage yi waaye ñu ciblé ko ñu fexe ba ménage yi nga xam ne ñoo gën a ndóol te boo jëlee fichier RNU bi nga xam ne ANSD moo koy defar nu mu tuuti mat na 500 000 ménages ñu ne ñii ñooy ñi gën a ndóol ci Sénégal ñu fexe ba ñooñu ñooy ressentir le prix de la baisse ñu impact bi parce que boo ciblé wul def diminution globale milliardaire bi nekk fële nga xam ne moom amul problème fay day bénéficier des subventions au même titre que ki nga xam ne moo gën a ndóol kon loolu ñu ngi koy liggéey ci énergie bi noonu lañ koy liggéey ci yeneen ak yeneen mais la vraie solution moo tax ci 1 an mënuñ ñu laaj solution bi la vraie solution mooy ñu produire lu ñu permettre ñu am autosuffisance ñun suñu bopp
gis ngeen ren effort yi ñu def ak résultats yi ñu am ci pomme de terre bi war ko mun a am ci soble bi noonu lañ ko bëgg a defee ci filière yépp muy filière u ceeb bi muy filière u élevage bi pot cuir et lait soo demee ci vision 2050 bi yooyu yëpp dañ ko définir ay filières yoo xam ne dafa am ay politique yu ñuy appliquer parce que réew fii léegi li ëpp li ngay soxla ci la ngay consommer da nga koy jëlee ci àdduna tu continues à être vulnérable maintenant nga laaj nag suñu defee ñun suñu effort ba wàññi nu ñuy def ba spéculation bi bu mu am looloo tax ñu jël justement les 1000 volontaires dans les régions renforcer kook li fa newoon déjà ci contrôle économique état bi dina jël ay matuwaayam am na lu ñuy liggéey li ñuy tuddee le marquage ñu ngi liggéey ci un système de marquage des produits ba nga xam ne à temps réel par exemple ceeb bu dugg si ñu marqué ko xam kañ la fi dugg ak jamono jooju cours mondial bi ñaata la woon bu demee ba ñu ne cours mondial bi changé na en hausse ou en baisse ñu mun koo suivre ba nga xam ne tant que ñu ngi ci stock boobu commerçant bi warul mun a jaay plus que ce prix parce que xam nañ ni mu ko jëndee woon à la base bu ko defee dinañu am une régularité ba pare nag fexe ba le premier contrôleur mu doon le consommateur c'est-à-dire bu ñu nee ça c'est un domaine où le prix est administré où le prix est réglementé yow nga dem sa boutique ñu ne 100 lay jar nga gis commerçant bi di affiché 120 ñu def numéro vert ñu am tous les mécanismes nga mun a woote ne ah man de sama koñ commerçant bi mu ngay jaayee 120 ñu ñëw immédiatement fekk ko foofu et loolu dinañ ci jël aussi ay matuwaay dans le cadre de la réglementation kon priorité président de la République mooy la ñuy liggéey dañ koy liggéey graduellement muy dem mais en attendant la jëm ci li nga xam ne mooy li nit ñi soxla pour dund bu ñoŋe dund bu tane en tout cas loolu mu bañ a doon loo xam ne problème la parce que nguur nag ku ko yor te mënoo comprendre loolu mooy yow sa bopp tu te mets en danger ay efforts yi ñuy def dañ koy def par rapport ak nos capacités réelles moo tax communication ak le peuple dafa am solo s'il y a énormément de désinformation li ëpp ci askan wi xam nañ fi ñu jëm mais il faut ñu continuer di communiquer ak ñoom et c'est pourquoi dans les prochains jours d'ailleurs j'envisage des rencontres sectorielles commencé woon naa keroog avec les syndicats je vais le faire avec les secteurs informels jakartamaan yi ambulants yi je vais le faire avec les agriculteurs je vais le faire avec les éleveurs je vais le faire avec toutes les forces vives de la nation parce que il nous faut nous entendre sur un consensus fort réew li koy defar il faut consensus fort am ci mooy fii la ñu bëgg a jëm voilà le cap acteurs yi ko war a def yépp wax ma politique yi wax ma politiciens yi parce que politicien moom nu muy def ba jot ci nguur gi rek je parle des forces vives de la nation ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di liggéey te soxlawuñu ku leen waxal xam nañ seen réalité ñoom ñëpp j'irai à leur rencontre j'organiserai des forums des forats yoo xam ne échange lay doon ci la nga xam ne mooy suñu jubluwaay production bi tam ba léegi nee naa mooy le cœur de nos préoccupations mbay mi muy culture vivrière dugub bi ceeb bi ak yeneen yi nga xam ne moom la ñu soxla fii ci suñu réew moom la ñuy dundee mboq mi mais également les cultures yi nga xam ne dañ koy def pour am xaalis pour liggéey gis ngeen ren effort yi ñu def ci wàllu gerte gi parce que yooyu yëpp day complété wu plus nga yokk pouvoir d'achat wu ñooñu les producteurs. Jërëjëf. Honorable député Ousmane